Amadou Mbéry Sylla, président du conseil départemental de Louga, vendredi 2 septembre 2022 la ñëw si dëkk bu mag bi seet si kilifaam gu baax gi waaye seet si sëriñam muy Cheikh Ahmadou Aïssata Ba xalifa général Guet Ardo. bi mu ñëwee nag responsable yi nga xam ne ñoo nekk fii si diwaan bi di Issa di conseil départemental la bokk waaye Assane di conseil municipal ñoom ñoo ko dal ànd ak moom yóbbu ko sëriñ bi. Amadou Mbéry Sylla nag lu jub ay élection mukk te ñëwul seet si waajuram bu baax bi sëriñam bu baax bi ngir sàkku ay ñaan waaye ngir sàkkul président de la république Macky Sall ñaan waaye sàkkul candidat yi nga xam ne ñoom la Macky Sall tànn si élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal muy HCCT bi nga xam ne dimanche bii di ñëw la sàkkul leen ñaan waaye bu fa jugee dina dem si conseil yi nga xam ne ñoo fi nekk ñi nekk si département bi ak ñi nekk si municipal bi sàkkul wax ak ñoom ngir dimanche incha allah ñu ñëw si école Mbante ngir voté Benno Bokk Yaakaar ngir Macky Sall amaan ndam lu rëy fii si département Louga. Amadou Mbéry Sylla bi mu ñëwee nag sëriñ bi dalal na ko la ko toogal si kaw waaye wax ak moom kàddu yu am solo kon loolu lañ leen bëgg a dëgtal ngeen xool ko. Amadou Mbéry Sylla nag bi mu ñëwee mu ngi ànd ak premier vice président monsieur Batara Samb waaye mu ngi ànd ak Mamadou Thiam di coordonnateur Benno Bokk Yaakaar waaye mu ngi àndal Thierno Diouf mi nga xam ne Aminata Mbengue Ndiaye moo ko boole si délégation bi ngir mu ànd ak Amadou Mbéry Sylla kon topp leen image yi. mooy Amadou Mbéry Sylla lu mu la wax du yàlla nag waaye lu mu la wax mu génn gi mu ñëw fas na ko yéene dana ca daw ba jeex tag waaye ku jara bëgg nga nag ku jara jàpp nga ku jara am nga ndax yàlla am na lu mu def ci yow cëral la teg la place bi mu la war a teg nga mat ko sëkk yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a yàgg téeméeri at ak ñaar fukk ku demet yàlla ne la ko yàlla defal ca boole na ko man de loolu laa bëgg man man de loolu laa bëgg loolu lépp loolu la bëgg nit a ngi koo xam ne Mbéry Sylla waaw yàlla defal na la juróom-ñeent fukki at waaw waaye dañuy ñaan mu defal la mbay wàcc ñun moom dañoo ànd ci suñu ñaan mu ngo mbay wàcc ñun ñëpp mbay wàcc la nu bëgg ci yow waaye asgor a ngi soo xam ne liggéey bu rëy liggéeyal ko Macky Sall soo amoon téeméer yu mel ni kii Macky Sall lu mu bëgg dana ko am waaye soo amoon sëriñ yu mel ne yow itam tubaarkàlla lu mu bëgg dana ko am Macky Sall sa doom la xëy na dana gis lii xëy na du ko gis waaye ku jara jàpp nga ku jara am nga mat ngam tudd matum tabaski matum sëriñ mat nga li nga doon waaye yaa jara jàppanteel ñii mu àndal nag day gor yoo xamante ni yu ko jàppale la yu ko téye seen liggéey la kii moo fi nekkal Benno Bokk Yaakaar Mamadou Thiam di gor soo xamante ni bi moom it ku jàpp njàmburam ku am xam-xam ku sës ci Mbéry ku dul war Mbéry lu ko Mbéry wax dana ko def ànd ak parti bi waaye kee nga xam mooy premier bi nga xamee ne vice président Alioune Badara Samb moom la Mbéry di jàpp ci loxoom di ko yónni bitim réew muy naaw ci avion yi di dem ak dikk su doyul woon du ko am kooku it daa bokk ci noonu nag gariñ piir la as gor la soo xamante ne tubaarkàlla macha allah yal na yàlla dooleel ko. Thierno Diouf mi nga xam ne Aminata Mbengue xaal yi sama doom joojee sama jigéen boobee gor su gore soosee nit ku yiw kookee kay jàpp ca du bàyyi kooku muy Aminata Mbengue jigéen ju mën góor a ngoog li mu liggéey ci réew mi liggéeyal ko président liggéey ko ci kër diine yi foo dem ñu bëgg Aminata Mbengue kon kii moo ko fi nekkal kon tubaarkàlla moom itam ñooñu lañ lay présenté yaakaar naa ne man nag moom le grand historien communicateur Mbaye Diagne Thioune moom Mbéry Sylla waaye nag Mbéry ki nu boole yilifa ngi nii kii bu ne woon simple say néeg Diagne tojal néegi dama koy toj de bu ko doon wax rek ma koy toj ñibbi si gitaar dégg nga ko bu ngi may kale ñu ko jaay man maa ko jël jaay ko ci dëkk yëpp keroog dama indee benn carte Macky Sall ma wan ko sëñ bi ñu ne ma jàppale kii am na yaakaar boobu ba léegi nag man dama jàpp Macky
waaw waaw. man toj nañu si sama oto mais lépp faale wu ma dama jàppale. incha allah. dëgg la jërëjëf. kanamu jëmm ji. dañuy am mbégte lool ak fier. dëgg la. comme ni ko ñëpp waxee rek ñu ñaanal ko rek. gudd fan bu ànd ak wér. dëgg la. am gudd fan neex na mais bu ànd ak wér bi dafa dax. moo dax. dañ koy ñaanal saa su ne yàlla gudd fan. te ànd ak wér barke amiin Rasulullah. amiin. ndaxte wax dëgg yàlla comme ni mu leen ko waxee woon keroog fii rek. ñun moom gannaaw yàlla mooy suñu Macky Sall mooy suñu ministère mooy suñu lépp. dëgg la. kon dañuy am fiyeex jàppale honorable ndax bu fekkee jël na kii bàyyoo ko kii def ko doom dañu am fiyeex ci pour jàppale dëgg la. même suñ defal loolu la rek dinañ ko jàppale def ko addee jëmm ji rek si aljuma dëgg la. waaw kon honorable ñu ngi sa gennaaw di ak bëccëg comme ni nga ko waxee rek ngir jëmm ji dëgg la. nu yàlla dëgg la merci. ngeen jëf merci Sow. suñu papa suñu nijaay suñu maam suñu lépp suñu wasila waaw yàlla moo booleeg moom mooy mu téel ma boppam waaw li ma téye nag man gis naa ko dëgg la. ndax xam naa ni ku ñu téye rek mooy mel ni man te xam naa ni téye na ma dëgg la. te dooleel na ma ci Sénégal dooleel na ma ci département bi dëgg la. tey nag ñu ñëw dañ ciy ñëw siyaariwaat sëñ bi bu ñu fi jógee dama wul la te ziar dëgg la. du ñu dugg fii mukk duñ jëkkee lu ñu fi def fii la ñuy jëkkee soo ko jàll pour ñu jàll waaw moo taxoon ñu kon nii ñëw siyaar la waxaale liggéey boobu ni entrepreneur bi ko bëgg du ko jëkkoon yor dindi nañ ko ci moom procédure nag moo doon yàq fi muy jaar ba ñu jël ko ba jox ko keneen moo xawoon nga xam ne mais lépp say jox nañu fi yëpp xaalis boobu yëpp li ci gis rek mooy xam naa ne fukki fan ak juróom dina ñëw defar serle bi mu am alhamdulilah. mal ko alhamdulilah. moo koy dajee kon nag ñu wax ji rek moo doon loolu di sàkk si ñaan ñu gën ñu ñaan ñu gën ñu doole dëgg la. yow yàlla jàppale ñu lañ la waxoon sa seen ba pour clôture bi aussi dafa fekkoon budget bi jaarul waaye si budget bi ñëw incha allah daañu ko clôture bi teg seen bi ñu mën a demandé woon pour ma def incha allah waaw léegi ñëw dañ di sàkk ñaan dëgg la. waaw loolu mooy jàll waaw dëgg la. ak ñaan yu baax rek ñaan yu baax a baax a baax maa ngi ma àndal ñëpp ñaanal président Macky Sall sa doom nga xam ne moom it fu mu toll ba fu ma gisee ak moom waxu gerte àll daañu ko wax jëmale ko ci yow waaw nga gën ko ñaanal waaw bu baax gën a am kàttan ba fi mu bëgg a jëmee réew mi yàlla jàppale ko ci amiin. réew mi nag jàpp nañ ne ci loxo Macky Sall bii ah sëñ bi ñaanal ko ñaanalaat ko bu baax yaa ngi ci sax waaye réew mi wërta rek ci Macky Sall dëgg la. danger bu rëy dina ñëw ci Sénégal waaw su ko Macky yoroo danger bu rëy dina ñëw ci Sénégal kon nañu ñaan ba danger boobu bañ a ak ci Sénégal amiin. xel yi wëlbatiku jox ko bopp fi mu jëmale fi mu bëgg a jëmale réew jëmale réew muy njëriñu Sénégal dëgg la. dëgg la. waaw dëgg la. jërëjëf dëgg la. dëgg la. wallaay ndeysaan. alhamdulilah. taaliba la waaw waaw taaliba la. wallaay jërëjëf taaliba la. jërëjëf taaliba la. jërëjëf ñi mu joxoñ fii jox ko ci ndigal moom ak Aminata Mbengue ñu jiital ko dégg loolu ci sam nopp ñaanal leen ñoom ñëpp ñu am nañ ko bëggee yal na ko yàlla def waaw waaw. daañ ko jotal tey buy génn ba agsi fii waaw incha allah dina ñëw nga gën ko ñaanal waaw. gën ko dooleel ndax sunu mag la ñu jigéen bu baax dëgg la. ñu jàppale président Macky Sall ku baax la xanaa ko léegi. bu baax a baax kon
nga ñaanal ko waaw lii bu ñu demee dañ ko jotal représentant Thierno nga jotal ko Aminta ji ko bàyyam mi ngi koy laaj te bu accès Louga rek ba yaramam féex na fa accès siyaare si waaw jërëjëf moo yebal kii pour mu ànd ak man balaa ngay waaw ñaan wax ci ñaari baat rek. waaw bisimilah kii gis nga kii dëgg la naa ko jàpp dëgg la ah mu ngoog jërëjëf dëgg la may gërëm Issa bu baax ah waaw taxawaayam ndax fu mu ñëwee sa wax rek la may wax te sa ndigal rek ci lay nekk jeex na jeex na kon ndigal laa ko mais Issa yow daf mel da ngaa bëgg a bàyyi sëriñ bi léegi sëñ bi jëmbali ci moom waaye sëñ bi am na lu ma xool nee na ma ceeb rek la bëgg am man waaw nee na ceeb la du bëgg nee na ma sëñ bi moom ma ne woon dee ko jox ceeb rek ah waaw waaw dëgg la. di gërëm Assane moom it damay wax ni damay rëccu li ma ko yéex a xam waaw damay rëccu waaw damay rëccu li ma yéex a xam Assane ndax gor la mi ngi may jàppale ci lépp nag sëñ bi loo yëg ak loo yëgul taxaw sama wet bu déggee sax ci réseau yi nit wax lu noonu nga dégg kat la dëgg la maa ngi ñaan nag yàlla lafal cat la ñu dem bi ma ñëwee léegi magam bi dafa ne ma ah waxoon diggoon nga ma rajo de ma ni ko te gisuguma ma ni ko patron baa ngi kon xam na ni kon dana am dana am ndax kii mooy patron bi jeex na dana am incha allah rajo yi commandé nañ ko danañ ko jox dana la ko am dëgg la lépp loo xam ne daal man moom laa yor ñoom nag defalu guma leen dara moo Issa waaye balaa yàgg daañu gis seen bopp ci li ma yor dëgg la mbayit fàttewuma leen da gëm naa ko yow da nga gën a gis gëm naa sa bopp ci li ñu yor dëgg naa ci doole Macky Sall gëm naa ko ak ñaanu sëñ gëm naa ko bu wér amin amin macha allah Xalifa jërëjëf ak Macky Sall Xalifa ak Macky Sall waaw lii baax ñi ngi kontaan ci lii kër gaa ngi nii lii mooy wane ni moom waaw fii suñu kër la fii moom seen kër la képp ku nekk affaire waaw kër gaa ngi nii jërëjëf bismillah beneen kër a ngi nii dëgg la de fii de sunu kër la fii day sunu kër la Assane noo def président ça va session waaw lii yàgg na lii du tey lii démb la moo la bokk Dembawaar dani boobee ba tey mbéri ak Issa boobee ba tey Issa dis gor du arrière du xoox du dellu gannaaw du rumbut du fen du naafeq di nit ku dëgg nit ku sincère lépp lu président di def diggante Louga ak département bi soo gestoo gis nga Issa ci gannaaw ak délégation boo xam ne Njaañ lay bàyyi ko lii def ay oto ba fees del ànd ak moom ñu di leen di sant ñoo ngi sant Mbéri Sylla Mbéri Sylla nag mooy taw Amadou Aïssata dégg nga ndax lu Amadou Aïssata bëgg rek Mbéri Sylla bëgg na ko léegi nag ñoo ngi lay ñaan problème kër gi moo xam nga ni mu demee jigéen ñaa ngi nii dégg léegi yooyu defuñu nenn léegi nag ñoo ngi sa gannaaw yàlla sa gannaaw. suñu grand Issa Sow Issa ñoo ngi lay nuyu di la félicité di rafetlu tamit organisation bi ni nga ko defee si bëccëg ba léegi defe naa mbooloo mi ginoon nañ fi teew mais taw bi moo tax ñu bari ñu daal di deltu gannaaw mais ñu ngi sant yàlla bu baax
bi nga xamante ne le président conseil départemental jóg na tey ñëw fii ci Guet Ardo mu ne nag balaa jàdd fenn wala mu def lenn foog mu dem ci waajuram bu tëdd ba xalif général de Guet Ardo mu nuyu ko ziar ko nangu ci moom ñaan doog a dugg nag fépp muy dugg ci biir commune Guet Ardo bi kon loolu am nañ ci mbégte bu ba on a fier ci honorable vraiment bon li ci gën a am solo dañ ko jógee tamit ndoxu maam yàlla bi moo ñu gunge ba kër le responsable Issa Sow ku ne xam digganteem ak honorable ku ne xam tamit jàppale gi nga ko jàppale ak jege gi nga ko jege ak bëgg gi nga ko bëgg man xam naa si dara mun naa si seeri lu bari mais ma lay sant di la gërëm tamit vraiment ci cër bi nga ma jox en tant que ndaw lépp looy def nga woo ma teg ma sa wet di ma teg ci yoon wi di ma wax ne nii la ak nii maa ngi lay félicité ci góor boobu di ko seede ñëpp tamit vraiment di feddaliwaat kóllëre rek entre yow ak population Guet Ardo surtout la jeunesse de Guet Ardo ak jigéeni Guet Ardo niñ la yegee niñ la wegee ak niñ la faale boo leen ne ñëw leen ñu ñëw boo leen ne toog leen ñu toog loolu vraiment ñu ngi ciy am fierté bu baax a baax mais di sant tamit sunu sëriñ si nga xamante ne ñoo ñu jege ñemelooñu di ñu ñaanal saa su nekk te mu ci yoon woo xamante ni bu ñu ci tegee rek dañuy ñeme lu métti métti ñu ñeme ko yàlla xam la ko dalee ci xalifa ba ba ay njabootam ba ñi gën a tuuti fii ci dëkk bi moo naan fier ci képp koo xamante ni joxoon nañ ko pour ñu jàppale ko loolu dañ ciy ñeme bu baax a baax lañ wax foofu rek la ñu wax fii képp ku mu ne yow la rek ñun pare nañ pour yow mais ku mu waxul du yow ak koo munti doon ak loo mën a représenté ak dayo boo mën a am ñun gis ñu loolu dafa am lu dox suñu diggante ba duñu gis boobu dayoo yàlla xam ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp spécial lu ma lay wax yow RFI nga waxal ma ko président Mbéri Sylla te gërëm it le premier vice président bi Mbéri yebal ci man mu taxawuma ci biir hôpital Amadou Sakhir Mbaye ne soxnaam awataar dañ ko sax opéré waaye opération li muy métti métti lépp ak li muy bari bari lépp ay bagage ak i fere nee na yóbbu ci dara gannaaw yàlla ak yonent bi ak yow kon nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ngeen tàcc loolu président Mbéri dañ fi indi jumtuwaay yoo xam ni jigéen ñi dañ ci mën a liggéey di ci for dara ndigaloo sëñ bi incha allah ferme agricole la boo xam ni incha allah di ngeen fa def seen mbayam noor ndax li ci war lépp daañu ko fa def ndox mi ball ngeen ciy bay di jaay di ci def seen i natt di ci régler seen i problème ci kàttan tey nag yàlla def na am nañ fa ay conseil départemental am nañ fa ay conseil municipal yu fi ñëw yéen ñëpp ñu ngi leen di wax bi dimanche li président Macky Sall bëgg muy ñëpp ñëw Louga ci école Mbante bu ngeen ñëwee day ma fekk bu leen fi bàyyi benn conseil nañ ñëpp ñëw ñu woteel Macky Sall ci li mu bëgg ndax au conseil boobu muy ut dañu bëgg résultat bi rëy ah wallaay wallaay bu leen bàyyi kenn waxtaan leen ak ñëpp ñu fi jot a nekk di ay conseil gis naa leen daañu ñëw waaye damaa bëgg ngeen dem ci ñeneen ñi nga xam ni bokk leen ak ñun sax parti ngeen gëm leen a convaincre ñu ñëw jox ñu xob yi ndax buñ ko joxee Macky Sall moo koy permettre li mu bëgg a def ci Guet Ardo mu def ko ndax waxoon naa Macky Sall ni ko kër yi ngay def ci këru diina yi muy këru dal yi ñetti étage yeeg ñeenti étage yeeg kër yu rafet yi nga xam ne dañ koy def muy këru dalukaay maa ngi sàkku Macky Sall na ci sëdd Guet Ardo te su ko yàlla dimbalee ba ñu weesu xat-xat yi incha allah daanu taxawaat comme fàttaliwaat ko te loolu joxe woon na ci ndigal incha allah ndax Guet Ardo dëkkam la bi muy recevoir sëñ bi nee na bu mu soxlaa dara sax moom mooy jógal boppam dem jëli ko indi jox sëñ bi kon jàppewul boppam président dafa jàppee boppam taalibe ci kër gi kon ngeen may ko loxo bu baax ngeen jàppale kon fekkee nga loolu te nag dañ ni ne da ko bandum waa nit mbokkam dama ni réew mi toll na foo xamante ne saay si dugg nañ ci réew mi waaw warkat yi dugg nañ ci réew mi te tekkiwuñ dara tous ma ni man maa ko wax tekkiwuñ dara ay saay lañu bu leen kenn fëkk seen xel ku leen mën a waxtaan leen ak ñoom surtout la jeunesse xale yéen si papa yi ñoo leen yor ñu leen jox añ jàngal leen di leen dooleel ba ngeen nekk université bay waaj a dugg ci administration loolu lépp su ko réew mi attane liggéeyu Macky Sall moo tax fan yi
enseignants yi di ñëw jox ma seen bulletin de salaire enseignant boo ci gis Macky yokkal na ko ñaar fukki junni te la mu doon am. loolu am tàccu leen loolu am sax. te loolu yemu ñëw ko ci enseignants yi rek ci corps yëpp ci administration bi la ko yemale te am na ay jamono am na ku ne woon moom bu perte élection yi réew mi dootul mën a fay seeni liggéeykat. booba léegi ñu ngi fay. Macky tey yokk na liggéeykat yi yokk salaire yi te ñu ñaa ngi fay ba tey. billaay. kon nag ñu ñaanal Macky. ñu wax nañ ni maa ngi ñaan assemblée nationale fan yi ñi ngi waaj a voté pour fal suñu président assemblée nationale may ñaan sama collègue député yi sama collègue député yu bees yi man li ma bëggoon di ko ñaan nguur gi mooy nañ leen jël former leen ci nu mu gën gaawee pour élection bi ñu bañ a jum nañ leen woo tëj leen fenn former leen ci 24 heures ñu fanaan ak ñoom wan leen ni vote bi nii lay demee ndax vote bi c'est public député yëpp dañuy toog ñu teg urne bi te bugguma benn député ñëw ni ko Macky Sall bëggee nañ ko defalee noonu. Je demande au président de la République, je demande au parti, je demande à l'APR nañ def formation ci li mu gën a gaawee ci député yooyu war a dem ba bés ba kenn du jum. dëgg la bugguma benn carte raw Macky Sall. dëgg la. te njuumte bu amee rek erreur dina am. kon nag loolu. maa ngi ñaan parti bi na ci taxaw ci nu mu gën a gaawee ñu def ay formation suñu nouveau député yooyu. li may wax nag man xam naa ko parce que je suis un ancien parlementaire. dëgg la j'ai fait 10 ans à l'Assemblée nationale. dëgg la xam naa ni vote bi demee. bu ñu voté assemblée président assemblée nationale ba fal ko ba pare tegee ko nële. dugg ci vice président yi defee ko ni ko Macky Sall bëggee bu ñu paree dugg ci secrétaire élu ba mu am ay fan nag ñu soog a dugg ci président commission yi. kon nag vous les députés vous les nouveaux députés vous les nouveaux parlementaires soyons prudents na ngeen xool baax li ngeen def. je demande au parti mu former leen won leen comment ça se passe parce que day am bulletin boo xam ne oui weex pour oui dañ ut beneen boo xamante ne mën na rose wala bleu pour non dina am benn boo xam ne mooy abstention yooyu yëpp nañ ko won les nouveaux députés ba ñu xam ko former leen ci ba njuumte du am kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di jógee fii nag di dem runde suñu kër sëriñ la aussi ci gox bi la yàlla def ma déggoog ñoom di ma jàppale bu xewlee dañ fay dem kon nañu gaaw ñu dem runde ci sunu sëriñ ñu sàkk fa ñaan maa ngi di sant leen gërëm wasalaam